xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Alioune Badara Mboup di akub activiste di délégué général adjoint ci biir mouvement bi di FRAPP bu nekk ca Tivaouane yëkkati na ay kàddu dal di koy jëmale ci coowal Aser bi ci li ni mel kii di Alioune Badara Mboup ne ginnaaw bu waa Cour suprême jëlee ndam li dal di koy jagleel kii di Jean Michel Sène di directeur général bu Aser ne ñi nga xam ne dañ daan wër ci plateau yi di daan yàq deram lu leen war moom mooy ñu génn dal di koy jéggalu ne ci ñooñee nag ku ci jiitu du kenn ku dul Thierno Alassane Sall ne kooke di Thierno Alassane Sall nag même ba waa Cour suprême jëlee ndam li daal di koy jébbal kooke di Jean Michel Sène dafa daal di génn daal di modifier décision boobee nga xam ne moom la waa Cour suprême daal di jël ndax ne waa Cour suprême ci seen référé buñ daal di fësal dañuy wone foofee que ne biir Aser dafa daal di am akub dysfonctionnement bu garaaw a garaaw bu fa daal di am te ne li ni mel xaajul bay dëppoog lu am ndax ne waa Cour suprême dañoo daal di jël ndam li daal di koy jébal kookee di Jean Michel Sène nee nag taxawaayu Thierno Alassane Sall boobee lu muy wone rek moom mooy que ne Thierno Alassane Sall akub manipulateur la te lépp lu muy amal da koy amal ci ay calcul politique ne li ni mel moom moo sabab ginnaaw bu waa Cour suprême génnee daal di jox ndam li Jean Michel Sène mu daal di siisu bañ a daal di génn daal di koy jéggalu nee nag kooke di Thierno Alassane Sall bu fekkoon ne dëgg rek moom moo ko ñoroon kon ne bu fekkee ne daa wax rek pour sénégalais yi te li ni mel dëppoowul ak lu am kon dina génnaat daal di reconnaître erreur am waaye ne Thierno Alassane Sall lum na ma def moom mooy mu daal di maye akub tekk-tekkaaral daal di fexe sénégalais yi daal di fàtte scandale boobee mu doon simulé foofee ca Aser. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.